alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufee alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara. nañ leen ko diggee woon nañ leen ko waxee woon ci émission bi nga xamante ni moom mooy ëttu daara yi tey nag ñu ngi ñëw dal ci benn daara joo xamante ni ëtt ga yaatu na ñu bëggoon waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy borom daara jooju balaa ñuy mën a dugg ci point yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee muy lan mooy daara ak it daara ci nan lañ koy sosee ak ya nga xamante ni moom mooy ya fay xew ak ya fay dox ak jafe-jafe yi nga xamante ni daara ja mu ngi koy dund. parce que daara moom mooy li nga xam ne mooy jàngale fa la lépp jóge waaw mooy ab njàng la daal pour récupérer li nga xam ne mooy jeunesse bi xale yi nga xamante ne ñii ñu ngi jëm ci dorog bi ñii ñu ngi jëm ci taxawaalu bi ñu ngi jëm ci leneen ñu ne nan lañ leen di récupérer xool nañu au niveau de Guinaw Rail am na problème bi fi am mooy que ni xale yi dañuy dem jàngi ji 8 heures wàcc souvent 13 heures duñu gont wala ñu wàcc midi gont waa 3 heures wàcc 17 heures diggante boobu xale bi li mu daan def ci toj fa lañ ko daan defee. boobu Guinaw Rail melul nii dañuy am tabax bu xamante ne rek tabax bi àggul ñu def fa daara di fa jàngale bu boroom soxlaa ñu génnaat noonu lañ doon am parce que jamono boobu amatuñu place jumaa ji occupé nañ ko mbaar ba mu fa defoon amatu fa ñu toj ko daf ko yëpp jumaa. mais année bi si topp am nañ 300 léegi ñu ngi ci 600 waaw macha allah ñu ngi ci 600 benn daara lañ yoroon léegi yor nañ beneen ba teg ci R+2 la nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ëttu daara ji vendredi 20 septembre sur Gandiol TV. daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël